Assalamu alaikum Jebel Cissé, Voice of the Gambia fan club. NPP ñata suñ candidate lañ dem gisi pour ñu withdraw jox len xaliss ñaw wot am jo 200,000 lañ ko jox commissioner bi call nako deputy commissioner bi call nako bay mujjé sax ñun suñ gaay dem call yankuba koli because koku APRC la neko mu na bay suñ candidate xalé la ñaawo ñaaway gor la sama na kaddu munelen sum fekke na sero lay am sax ak sen place ak sen xaliss djel len man dina taxaw te taxaw na lan la fa candidate bi am amat ba mu fe win at coalition bi 1000 for da 800 or 700 mom pour na 1250 ppp te ñun taxawaluñ fu nek degal amuñ xaliss lool moy degal waye nak ne duñ parti wala amuñ nit kuko wa waxu lu deug motax proof nañ suñ bop waré ne ñun political party lañ té am nañ nit té mpp xam nañ ne liñ leen wax moy degal ñom liñ wax mo amut motax ñuy dem di légui topi suñ candidate suñ nit ñi yow amu nit ki amu nit lutax ngay topi di ta so li nekul lo xamne luñu betta la sidi njay bam ko doré man mako ko wax maneko sidi mune a maneko yow ñun biñu digolanté ak baro président baro yow fo nekka suñ digënté ppp ak ak MPP yeen set executif bi amul kenn kuko fa meuna dox kuko fa meuna wax amut president baro mo meuna tok ak PPP wax parce que ñom ño xam liñ dugolanté way du yeen da ngeen ci touti ñun bi ño and ak president baro bobu president baro sax nekko gut candidate li moy dega bi kon sidi njay du meuna tok ne mu nga dox digeunte PPP ak MPP daf ci tout small waxna ko ko du ben du ñaar waxna president baro maneko yow ya baxlal sidi njay way di gambian people they are not forgiving sidi njay so gisse 6 january 6 be legi ñu ngey yobu nit ñi court di len yobu prison in america fi lolu sidi njay daf gambia sidi njay mo taxaw na do waté gambia campagne rula tay campagne rula ele it's a record ñata nit ñoo dé from badjou to border senegal lolu gambian si faté wuñ ko lolu demba demba la mr president yow ya ko faté ya am nga right pour forgive sidi njay sa mbokala lolu ken mënu ci dara way gambian people ñom ñu ne ñom forget wuñ sidi njay lam leen def li moy deug mota digënté ppp ak president baro sidi njay du ko dox keneen du ko dox daf ci touti so gambie yeb xamnañ ne ñun luñ waxon def nañ ko ne ñun dañ am cadeau dañ am political party suñ party dafa independent suñ party bi dafa démocrate kum neex mën nga dem taxawi fu la neex you have no problem with that lool sa right la taxut ñu ne dañ la dakk ci party bi wala so demé independent dañ la dakk didit jawo amna right de ñun ppp amon ben problem with lolu pour mu dem endorse alaji fay campagneal ko bu ko nexé sax mu na dem bokka né mom tay withdraw na bokatu ppp because kérok bañ démé gisi président bi ngeen baal ma ñëwaat bala audio bi di